xanaa xamoo ne kii day violé jabar ji matin midi soir. bu su gàtte ga ma jële ca tribunal bi dootuma ko am ilaa yow mi diin. mais waa jaa ngi nii. kii kan la. c'est lui qui nag maa xam. mais yow yaay garabu. waaw man la de man la de. Diallo defu dara bii lay def lépp. kay leen xool. kii fajar moo ñëpp a capantati balaa orat bee jóg day ñibbi. mais jaaykatu ndugg bi fii ñëwul. salaamaaleykum. da ñëw naa ne leen ko bisimilah. Bili nag namoon nañ la. billaay maa leen raw. marché bi manqué woon nga leen de. billaay ay maa waay xam ne ndugg bi fere bi ni ma ko namee woon. kay leen xool. nekk ci appartement yi di suus ndimbole bañ jàpp ko police. man lay gaarwaal déggu xanaa ay wax. këriñ yi këriñ kuy jaay këriñ. xanaa yow. xalaatuma ko. nga ni lan. sama yaram bee ko nanguwul sax. gis nga nu mu golowee. bët bee waw. kay leen xool. Chérie, mon amour. kay leen xooli ka am na. belli bi fi nekkoon di jaay la jum moo del